xanaa doo ko tuutal xanaa doo ko minimiser kon wahdatul muslimina Oustaz Alioune. alhamdulilah yaa Sayda ci muqaddima bu am solo boobu nga def mawdu bi damay faral di wax ni mawdu bu siiw la waaye jëfe gi xaw naa tumuranke lool maanaam ñu ngi waxtaanee bennoo di waxtaanee ni ñuy fexee ba nekk waxta comme ni nga ko waxee ci aaya yooyu waaye dafa mel ni réussir guñ ko mu bokk nag ci li nga xam ne dina jafe lool bu ñu waxee bennoo nag nekkul loo xam ne ñun ñëpp dañuy bokk ni nga xam ne noonu la ñuy jullee wala noonu la ñuy wooree ndax loolu am nay ixtilaafaat yi ci am ci wàllu mazahib yi donte ni jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom mooy kenn ki nga xam ne moom rek mooy jubluwaay bi waaye li ci gën a am solo mooy ku nekk reconnaître sa morom ni jullit la loolu am na ci solo lool te dafa mel ni dafa xaw a tumuranke ci wàllu ci biir jullit ñi te suñu borom subhanahu wa taala waxoon na wala tanaza'u fa tafshalu wa tazhabu rihukum bu leen di xëccoo su ko defee rek da ngeen di daal di doye di lool su ko defee seen kàttan day daal di wàññeeku te ku ne xam ne ni tàkkali ko baaxut yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na till bi béy bu muy lekk mooy béy bi nga xam ne dafa séparé wu mais bu ànd ak mbooloo yi mën na mucc kon liñ ciy jàngee mooy tàkkalikoo bi moo baaxut ndax aaya bi nga wax léegi wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu la ci yàlla teg gis nga wala tafarraqu bu leen tàkkalikoo xam nga benn kilifa bu mag da doon wax ni fal yakunu ixtilaafukum bi alsinatikum la fi qulubikum maanaam seen wute yi na yem ci seen làmmiñ waaye bu mu àgg ci seen xol ñun nag suñ problème tey mooy suñu wute yi dafa dem ba àgg ci suñu xol yi te loolu bu amee rek jarima bu rëy day daal di am li ci gën a garaaw tamit mooy suñu wuute yi nga xam ne ñu ngi koy wuute yi nga xam ne ñu ngi koy wuute ba tax mënuñoo booloo nekk benn boo waxee ñu bëri dañ la koy dellool ci saxaaba yi alayhimu salaam radiyallahu taala anhum dañ lay naan saxaaba yi wuute woon nañ waaye saxaaba yi seen wuute yi wuute xam-xam la woon loolu diine da koy nangu diine ban wuute la doon nangu mooy wuute bu teguwul ci xam-xam moo tax tàkkalikoo moom gënut lu gën mooy booloo yeneen bi ginnaaw ba mu fi bàyyeekoo pour dikk rek ci wuute yi fu mu tàmbalee ñu doog a ñëw ci li nga xam ne buñ bëggee booloo ci la ñuy jàpp yeneen bi ginnaaw ba mu fa bàyyeekoo dafay bàyyi ay saxaaba yu mat ñoo xam ne moo leen yar ci loxo boppam defar leen tàggal leen ba ñu mel nañu war a mel ba mu fi bàyyeekoo saxaaba yi dëppoo ànd maase fal kii nga xam ne mooy Seydina Abu Bakrin ginnaaw bañ falee Seydina Abu Bakrin am na ci biir jullit ñoo xam ne ñoom dañoo gis ni imaam Ali moo waroon toog waaye waaqi ak li yeneen bi ishaara yu mu joxe ci gis-gisu ahlu sunna mooy Seydina Abu Bakrin moo war a toog ginnaaw Seydina Abu Bakrin Seydina Omar ginnaaw Seydina Omar Seydina Ousmane Seydina Ali mi nga xam ne ñenn ñi bëggoon nañu mu toog moom it wëlbatiku na mujjee toog ci xilaafa gi léegi nag li tax ma indi loolu mooy ñooñu noonoo wuñu woon amuñu woon problème seen biir yenent bi li mu fi bàyyi woon xool niñ ko jëmalee kanam moom moo leen yitteeloon waaye du wuute ak a takfiirante moo leen yitteeloon léegi nag ginnaaw ñooñu ci yenent bi lañ doon xool te yenent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ni ba mu fiy jóge dénk nañu ñaar benn riwaay bi dafa ne dénk naa leen kitaab allah wa sunnati beneen riwaay bu ne kitaab allah wa itrati ala kulli haal mais bu dee ñaari riwaaye yépp sax na te wér na ku ne xam na ni bu ñu jàppee ci sunna si yenent bi jullit bu mu mën a doon boo bëggee sa jaamu yàlla ñoom ci sunna si yenent bi ngay jàpp keneen ki wax ni kitaaballahi wa itrati la wax it moom it bu bëggee jaamu yàlla am ñoom dina ndax itra boobu nga xam ne ñooy waa kër yenent bi bu bëggee jaamu yàlla am ñoom ci sunna bi la koy teg ndax ñooñu duñu wuteeg sunna si yenent bi kon ana problème bi kon xam nga problème amul léegi nag ñun buñ bëggee maase ànd dañuy dellu ci liñ yenent bi alayhi salaatu wasalaam woowoon muy kitaaballah ak sunna ndax loolu moo war a jullit yàlla day wax ci alquran wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum alxiyaratu min amrihim bu yàlla ak yenent bi tërlee mbir ne mbir mi nii la war a doxee amul kenn koo xam ne war ngaa mën a tànn ci mbir moomu di xool loo ciy jëf ak loo cay bàyyi loolu warul jullit kon ñun ñëpp bu ñu maase woon ànd jàpp ci téere yàlla bi jàpp ci sunna si yenent bi ba noppi nag nangulante suñu wute yi ni ma ko waxee sànq mu yem ci suñu làmmiñ yi bañ a yegg ci suñu xol yi ndax xam-xam ku ne xam na ni wuute am na ci waaye wuute boobu na ko xam-xam lal waaye bu mu doon loo xam ne pas-pasub safaan pas-pas bu ñàkk sell da koy lal su ko defee wuute woowu nag bu ko xam-xam lalee bu ñu waxtaanee ñu wuute maag yow bu ñu génnee dañuy joxante loxo dañuy xam ne ci majaalu xam-xam lañ nekkoon wuute nañ ci xam-xam waaye dinañ wóoluwante ndax dama lay reconnaître sa njullite yi nga reconnaître ma sama njullite
kon loolu mooy li nga xam ne moo ñu war léegi nag bañ demee ba bàyyi fi téere yàlla bi ak sunna séenante bi ñu commencé dugal suñuy xel ak suñuy xuraafaat yoo xam ne kenn xamul fan lañ ko jëlee ci la wute bi daal di ñëw te yonent bi yàlla suñu borom subhanahu wa taala waxoon na yonent bi waxoon na jullit ñi fal yaxzari allazina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim maanaam nañ moytu di wuute ak ndigalu yonent bi alayhi salatu wasalaam bu ñu wuute ak ndigalu yonent bi rek fitna bu rëy ak mbugal bu méttee métti def ñuy dal léegi nag li tax ñu tàkkali ko mooy li ñu fi bàyyi téere yàlla bi bàyyi fi sunna séenante bi am na ñoo xam ne nag jàpp nañ ci téere yàlla bi jàpp nañ ci sunna séenante bi alayhi salatu wasalaam waaye dañ koo desee dégg léegi nag yow mi nga xam ne suñu borom defal na la nga am ci ab dégg nang leen nangul seen ñàkk dégg googu te nga leeralal leen ndax ku nekk ci maanaam niveau bi nga ko fekk ci ngay waxtaanee ak moom ba mu nangul la ndax yonent bi waxoon na xaddisu naasa bi qadri uqulihim waxtaan leen ak nit ñi kéem seen tolluwaayu xel maanaam niveau yi tolloowul bu ko defee boo gisee sa mbokk jullit woo xam ne mu ngi def li nga xam ne safaan la da ngay waxtaan ak moom kéem niveau bi nga xam ne boo ci waxtaanee ak moom dina dégg lim lay wax ndax loolu moo la war diine nasiha ci la bokk te ba ñu waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam nasiha liman mu ne lillahi wa li kitaabihi nasiha ngir ñaar yàlla ak téere bi wala aimatil muslimin wa amatihim kon ñun ñëpp dañoo war a nasihante suñu biir bu ko defee bu ñu oyofalee loolu nga xam ne mooy déggin yi ak waxtaan wi nanguwulante maanaam xam nga mbirum xol la pas-pas mbirum xol la pour nit ki xam ne kii jullit la wala kii di jullit zahir bi rek ngay atte comme ça ni mu koy atte waaye la mu fas moom pourtant amaat na nga jaakaar la moom ne ko yow de sa pas-pas rafetul yow de nangam ak sàngam ngir li muy wane ci saayar fekk ñàkk xam la waaye moom mu ngi am pas-pas bu wér ci suñu borom subhanahu wa taala te daganul ci jullit mu jàkkaarloog mbokkam jullit ne ko yow yéefar nga yeneen ti boo xoon ne jullit bu jàkkaarloog moromam ne ko yéefar nga rek kenn ci ñoom moo nekk ca loolu nga xam ne waa ji loolu la wax maanaam su ma leen ne yow yéefar nga yow boo ko nekkut rek man maa ko nekk kon nañu moytu ci wàllu takfirante ci côté boobu noonu yaa Sayda macha allah oustaz waaw indi taarixu rasul macha allah sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam effectivement ñoom mosuñu jote dara daaw ñu poñante